Buta parce que Dieu s'est laissé ni les mères, ni les mille dans la fête. Je suis là. Lui a sa ndox waccu xalé yi ak seen yi ak seen jang waccu ni may beccé xala mo beccé dé lé ko la jox sa xaar nan la yéwol kuy mat seuk wa ndax jéeb bu mat seuk kuy mu mat seuk kon nak yow comme teugal nga bam jox la xaar bu kuy ñëw tay la koy teugal ras yo xamné ma xam lo buñ mako jox dé ko seukir la jëf xam nga man ab yam mar la fa mo mëne ras ba ci jox ba yo xam nga ni ma jax mané ya ba uppi fiam fu boko defé ñu jox la xaar wax na ko ndey tay day ma koy xaar ci xaar ko mo yow nga wara am ma xamné fi ne ku yawo la ku leen di muñon ñu war no mëna japp fukki loxo juroom ñaar ta xamné deug neexu la jek bu nekk ak la mu mérito nopi nañ la jox sa mérite dal waxatuma ko man li ay yow ni yow ay yow nak fi ne ni nak mu bëgg nga man motax nga def sa rose bu baax mo damay ci ñew tok sa doom day nak xol bi neexul waye suma xeye sañse ba jek tok sama keur bañe sañse sañse do mu bekk nga tok mu indi la la xat ya am sa ñam do koy géré da koy géré dina ko xé da ko wara géré hi da ko yoon ay ak ci xarum tamat ci pel ak ak ñu la xar rek keur yeb lañ dugg dañuy fem satte la ñu nga amal ci la mu sax nga yobul len fa sax bañe man yobuma len fa RV la ni mu won len ma xat RV ñu ne xarni bu démé dina am gatché dé